mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivi sur Kewel Info kon ni ñu koy defee à chaque fois di nuyu kilifa dina kilifa aada yëpp di nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moussa Sidine Moussa Sidane mu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko tey ñu ngi fii si Guédiawaye fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Lamine Faye kon ni ñu koy defee rek l'actualité oblige gis nga barki Dembo Ndiaye di nga xamante ni moom la assemblée générale bu CNG dégg nañ li nga xam te ne moom lañ fa wax te moom mi nga xam te ne moom coach la yor ay poulain laaj ko nan la gisee ci li nga xam te ni mooy li nga xam te ni moom lañ fa wax lañ fa tënk ak tamit instant bi gis nañ fan yi tamit sortie yi gars yi di def combat bi ba xam dina am wala du am ay certificat médical yooyu yëpp ñu fas yéene waxtaan ak moom parce que moom tamit moom moo ci gën a jekk kon ni ñuy wax rek ci actualité tamit la ñuy dox dañ koy bàyyi bu nuyoo ñu waxtaan ak moom Lamine maa ngi lay. asalaamaaleykum Fatma Dia maa ngi lay fay bu baax di la siyaar di la màggal di nuyu monde entier di nuyu Sénégal gi yëpp rawatina Guédiawaye gii nga ma fekk di ñaan dëkk bi yàlla na fi jàmm yàgg ndax lu dul jàmm moo ko gën kon ñu ngi ñaanal yàlla na fi jàmm yàgg di nuyu ñëpp di sant ñëpp di jiital si nuyoo bi sama waa parking bii nga ma fekk muy Lamp Fall maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Balla mi nga xam ne xëy na tey ji mën naan suñu ne kilifa dama naan moom mooy kilifa kër gi maa ngi koy nuyu bu baax teg ci Africa teg ci Laay teg ci Mambay di nuyu ñëpp su ma limee daal damay juum waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu suñu soxna si nga xam ne moo fi nekk tamit muy soxna su baax ku yaatal ku ñu déggal ñun jëkkëram yëpp muy Fatima di soxna si Balla maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar bu baax a baax. am na solo kon ni ma ko waxee sànq rek actualité oblige dañuy njëkk ci ki nga xamante ne moom mooy ministre des sports bi nga xamante ne moo fi nekkoon muy Makhtar Ba dafa 8 ans 3 mois ñu gis ne mu am benn polémique que ni Makhtar Ba dafa waroon a toog ba coupe du monde bi jàll ñi ne Makhtar Ba bu fi jógee làmb dinañ ko yëg affaire yooyu mais nan nga gisee départ la Makhtar. waaw boobu ba léegi keroog je pense que waxoon naa sax 2S ndax gis nga nguur gu dul jeex amul ndax chaque jour dañ koy wax di ko waxaat ba ki ko fi teg sax bisa ngi ñëw ci bis yi dañ ko fi yëkkati teg fi keneen muy président de la république Macky Sall Makhtar ñëpp xam nañ ne bàyyi na waaram wax dëgg yàlla li mu war a def ci sport bi yëpp jàpp naa ne def na ko si ndax mën naa ne dem na fi final indi na fi coupe d'Afrique loo xam ne ñun ñoo ko fekkee kenn mësu koo fekkee sunu maama ak sunu papa yëpp kenn mësu fee fekkee coupe d'Afrique ñun yàlla dimbal nañu ñu fekkee ko tey jii mu jaarale ko si loxo muy ministre des sports di sant tamit équipe nationale bi tamit bu baax a baax ndax tey jii mën naa ne ministre bi dëgg la de Augustin dëgg la mais luy jig njaag joueur yi la on joueur yi nekkoon si terrain bi ñoo waral loolu lépp ñu ngi leen di sant bu baax Makhtar nag li ñu koy waxee rek xëy na Macky Sall mooy président de la république tey jii sénégalais yi ñun xëy na mën nañoo bañ a gis ndax nguur dafa doy waar ñun mën nañoo bañ a xam faay yi tax ñu wàcce ko mais moom sa nday mbiliga si boppam moo président yaakaar naa ne ay xarit lañ moom li tax mu wàcce ko moom xam na ko ndax tey jii nit mënut a matale lépp ne Makhtar gaa mu ngi doon bay waaram nag si sport bi mais man de ma part personnelle si football bi laa ko gënoon a gis si la mise wu woon bëggoon waaw mu ngi doon ñëw làmb yëpp mais li mu waroon ak jàppalee làmb jàppalewu ko ndax ñëpp xam nañ ne làmb mu ngi dee làmb mu ngi dee sponsor amul dara amul ak yu bëri nga gis promoteurs yi entraîneurs yi ñëpp dañuy jooytu mbëri yëpp dañ doon jooytu ak yeneen ba gis nga boxeurs yi génnoon tamit doon wax ak yeneen yoo xam ne doo ci mën a souligner quoi di ci tudd di ci wax moo waral xëy na tamit nit ñi xamuñu quoi mais état dafa sew quoi li tax mu wàcc xëy na moo ko xam mais tamit dañuy ñaan ki fi nekk rek na jéem a fexe li nga xam ne nii foo moo pénalisé woon waa ji moo rey waa ji mu jéem a fexe dolli ko si loolu ndax ñun làmb rek lañ am man mooy suñu sport national ñun ku jàppale làmb rek ñu bëgg la ñu jàppale la. waaw Yankhoba Diattara mooy di ko wax rek ñun làmb lañ ama te pour ñu jàppale ko tamit faa mu jàppale làmb ji geesu làmb ji ndax waaw ndax tey ji soo xoolee ministre des sports defaloon nañ ñun entraîneur loo xam ne ñu ngi doon tàmbalee gis suñu bopp waaw muy tey ji demoon nañ ba ñun ñëpp def formation premier degré entraîneur
loolu lépp moom moo si jàpp bañ am ko. demoon na ba ni làmb ji da koy def fédération loolu lépp moom it na fexe ba yoon boobu Matar jëloon bu mu ci teggi tànkam xool leneen lim ci waroon defaat te def ko moom mu defaat ko rek ndax am nañu ŋànk làmb na si toog waxtaan ak ñoom rek. am na solo foofu ba tey laay kii ndax gis nañ bërki démb bu CNG am nañ benn assemblée générale boo xam te ni def nañ ko du ci nuyu bu baax a baax ki nga xam te ne moom mooy Bira Sène mais tey charte yi ñu teg Lamine nan la ko déggee wala ba tey comprendreul wala yan nga ci jot a yëgg. waaw charte yi mu teg tey dégg naa lépp ndax ndax demuñu woon ndax ñun dañoo yor kuréel boo xam ne ñun ñu koy wax annexe muy sunu kuréelu entraîneur yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax au passage di si jiitalaale président Mbaye Diallo Aliou Ba secrétaire ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu su ma limee rek damay juub mais damay nuyu ñaar ñooñu rek xam ne nuyu naa ñëpp mais wax dëgg yàlla dégg naa li CNG jël décision mais CNG tey ji da di loo xam ne làmb dafa yaatu du ñeenti nit juróomi nit rek ñooy xool waxtaanee benn affaire rek tënk si cadre rek def dañoo war di mën di woo ancien gloire yi bari na ak di woo ñi nga xam ne nii dañoo dund làmb seen àdduna yëpp si làmb lañ ko di si waxtaan ak ñoom ndax liñ teg métti na torop ndax tey jii am na yenn yoo xam ne ni tey jii mën naan dañoo ñu ngi gën a rey làmb man ànduma am na si yu bari yoo xam ne ànduma ci gaa nag ñun entraîneurs yi gis nañ suñu bopp ñu ngi ñu si defal loo xam ne ni ñun ñëpp gis nañ suñu bopp mais tey jii mënoo jël mbër ne 5 minutes da koy bëre 5 minutes suñ dëree 5 minutes noppal mbëri ndaw yi 5 minutes lañ am su 5 minutes yi jeexee dañuy noppalu am prolongation 3 minutes bërewaat su prolongation bi jeexee suñ noppaloo 3 minutes ñu bërewaat ñaari 5 minutes lañ am ak prolongation 3 minutes loolu baaxul. loolu 13 minutes baaxul ndax làmb kenn tey jii li ci nekk yëpp dafa bëri mën nga ñëw tey jii tamit li may wax rek léewtoo rek dafa yàgg te làmb ouverture la xoolal tey jii mbëri mag yi ñu defal leen loo xam ne ay 10 minutes di ñoo xam ne ñu ngi doon wax 15 minutes ak benn 10 minutes noppal ak 5 minutes tey jii nga xool loolu doyul nga xool tey jii mbëri mag yi tey jii liñ laaj pour ñuy bëre amuñu temps boobu pour bëre ko dañuy yàkkamti avertissement yi di suur temps bu jeex ba dañuy pataxee seen mbaay kon loolu warul kon war nañoo mën a xoolaat loo xam ne moo gën a rafet def ko mais man loolu ànduma ci loolu day yàq làmb maa ngi ciy dégg yu baree bare ak yoo xam ne ni tamit tey imagineel mbër ñëpp xam ni sarma biir géew ni mu meloon sotteeku fii biteel sangoo fii def fii léegi ñu bëgg ne léegi lépp sa cimikaay ba nga koy defee nga xam ne yow soo dugg see géew bi rek bëre ngay def am na ñoo xam ne loolu mu digg géew moo leen indi waajal bee xoolante yi def yi ñuy def ak yooyu loolu mooy dundal làmb waaw waaw loolu yëpp ay tegtal la mais làmb tey làmb du boxe xam nga boxe la ñuy def li ngay def yëpp nga xam da ngay ñëw rek si ring bi bëre làmb du boxe làmb sunu culture la ku nekk ak la nga bëgg am na ñoo xam ne tuus bi moo leen tax a jóg am na ñoo xam ne tey ji sa cimikaay ba mbër mi yëngal gi muy yëngal am na ñoo xam ne digg géew ba préparation gàllaaji ak affaire yi ñuy def foofu moo leen indi mais tey ji suñ bëggee jël loolu lépp ñu rey ko du indi leneen loo xam ne nii loolu taxul ñu naan làmb kon ñu ngi yàq làmb waaw 16h tey imagine nga indi mbër moo xam ne nii tey ji muy jóge ba jàmm gën nga xam ne tey ji day départ ay këram teel a ñëw ay supporters am rek ñëwaguñu nga ñëw fekk combat bi jeex kooku nan la ñuy def kooku benn dañuy pénaliser promoteur bi 19h bi tamit yooyu yëpp mën naa nekk mais 19h grand combat loolu mën na sans dépend ci làmb ja na muy demee loolu warut a am heure ñun suñu sport la suñ fa mënee nekk ba minuit nañ fa nekk ba minuit rek ndax dañoo defaral stade defal ñu ay projecteurs yoo xam su tàkkee day mel ni bëccëg ñun amuñu si problème quoi. beneen bi mu wax nag mooy li nga xam te ne wàllu kagul te xam nañ kagul bi yow yéen a ko fay indi ñu ne kagul bi day tiitalaate violence la dañ lay identifier yooyu yëpp mais affaire kagul bi ñu gis ba tey dafa poser problème te ñoom interdit mooy li ma la wax rek kagul tey ji xëy na mooy li ma la wax rek tey ji xëy na ñun lañ si ràññee mais ñëpp xam nañu Modou Anta bu Thiès moo fi njëkk di indi kagul Modou Anta ñëpp xam nañu waayam jooju mu daa indi mu sol kagul bu weex bi mosuñu see wax mais li ma la mën a wax làmb moo doy waat te am na ñoo xam ne ni tey ji borom kagul boobu est-ce que xam ne ñu koy ñëw di gis stade dañ ciy bég dañ ciy kontaan tey kagul du dara am na lu gën a doy waar si biir làmb loo xam ne moo gën a raw kagul te gars yi dindiwuñu ko bari na tey soo fi nekkoon lim da ngay juum tey da ngay juum tey ji soo fi nekkee di lim rek indi erreur borom kagul bi chaque jour ma wax leen ko dafa mës a ñëw si stade bi ngeen dégg mu ngay xeex wala def na lu mu warta def wala dugg na si lu mu warta dugg kagul du dara nit la li ma lay wax rek nit la koo xam ne mu ngi ci làmb te kilifa la buggut a fës buggut a feeñ nañ ko bàyyi kagul la mun na bëtu rek man mii tey Lamine am naa droit ñëw sax sol kagul. mën na ko xale mën na koo gis tiit affaire yooyu noonu. non loolu tiitalul kenn ndax président de la république moo ëpp doole ñëpp te gis nga ko day am ñoo xam ne ay manifeste ay ñu sol kagul nekk si ginnaawam
ñaata manifestation moo fi am ñi ànd ñi nekk si politique beeg yooyu ngay gis ay kagule di ko sol ñu nekk si sécurité xanaa xamoo ñoo gën a doy waar ndax rayeeg lu ne la ñuy def dañuy yor arme yor lépp ñoo jar a gën a moytu mais borom kagul bi sëriñ la rek day ñëw def li muy def nee naa leen mosu fee fekkee combat sax fu ñuy bëree day def li muy def génn ñibbi nañ ñu may loolu quoi te bu ñu yàq suñu sarmu làmb loolu mooy làmb waaw. jàpp na ni même tey CNG bu nee kagul bi tamit li mu wax ci kagul bi tey combat Balla Gaye Boy Niang kagul gi bañ a ñëw du am dara. nee naa leen tey jii yooyu yëpp dañuy sonal seen bopp mais mënuñoo wax ba waa ji du dugg si stade bi day ñëw ak anam bu mu mënti ñëwee day ñëw mën na ñëwee beneen anam day ñëw moom lu mënti xew day ñëw mën na ñëwee beneen anam bu dul kagul amul problème mais li ma leen waxoon rek mënuñu koo téye ñëw si stade bi day ñëw ndax fi mu ne nii façon yi bari na fi quoi. ba tey ci combat Balla Gaye Boy Niang kon ni ko Makan waxee combat bi le 1er janvier la dégg nañ sax gars yi naan est-ce que dina mais ñu gis ni combat bi ñëwagul mais wax ji bari na gis nga Boy Niang xam nga di ko nuyu au passage gis nga Tafa Kandji def na benn sortie nga gis def na sortie tamit que Boy Niang état physique am ñëpp gis nañ Boy Niang Balla Gaye ñi naan ba léegi Balla parewul combat bi réellement ñi naan sax que dégg nañ ñoon combat bi est-ce que dina am ndax dégg nañ am ñoo xam te ni Pikine lañ dëkk ne Balla Gaye dégg nañ ko di def benn kii nu mu tudd benn certificat de médical ne combat bi yooyu yëpp yaa ngi koy dégg. te ñu ko bañ a wéer foofu suñ ko wéeree foofu lor seen bopp de Sénégal moom dama la wax dañuy wax rek ñoom nañ jéem a surveiller seen mbër rek jéem a xool si li mu nekk mais mënoo nekk fii nekk fële. mais ba nga déggee loolu lu mu lay non du ma def dara ndax xam nga lu tax Balla Gaye chaque jour mu ngi ci làmbam mu ngi nekk ci li mu war a nekk mu ngi entraîné dëgg waxuma la entraîné tudde lépp lu mu war a def mu ngi koy def mu ngi entraîné bu baax a baax ndax tey jii combat bi gaa ñun bëgg nañ ko de dama ko bëgg trop dama koo teg foo xam ne ni maag yàlla rek ñoo ko xam ndax tollatuma foo xam ne nii damay nekk ci benn affaire di ko fësal jaratu ko ndax man ñëpp xam nañ ne maay école de lutte Balla Gaye maay entraîneur maay lépp te ndam daf maa jaral lu nekk kon jaruma mais Balla Gaye man xam naa ni fukk yu ma bëgg combat bi bëgg na ko ñaar fukk ñoom ñoo fi nekk nii di wax rek naan ay médical ak ay nangam ak sangam ak ay yooyu yàlla nañu yàlla may jàmm may ñu wér ak tan ak fekkee ba bis ba ñoom suñ feebarul yàq làmb ji Balla Gaye du mooy kiy feebar di yàq làmb. kon yow combat bi incha li gars yi wax naan kon Balla feebar yooyu. Balla Gaye ngi entraîné laa la wax nga am ay feebar ak ay nangam ak salaam lan lay feebar Balla Gaye ngi si jàmm ak salaam nañ ko ñaanal jàmm ak salaam doomu jàmbur la nañ bàyyi ay feebar ak yu bon luñ jël rek bëgg koy ko teg ko si deram bi nañ bàyyi yooyu Balla Gaye mu ngi ci jàmm ak salaam mu ngi dund li mu war a dund nekk ci li mu war a nekk mu ngi entraîné chaque jour que jëfee mu ngi entraîné parce que nee naa la man gisuma ko de teguma ko bët yaa may dégg mais la muy def suba ba ngoon chaque jour maa ngi koy yëg ndax mu ngay dem fa mu bërëb ba muy entraîné maa ngi waxtaan ak kër sam maa ngi def ak yëppam ki ko yor fi mu ne nii ci lépp ndax man tey ji su ma yoree sama athlète muy musculation baak boxe baak lépp damay lijjanti nan damay waxtaan ak kër suba te wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi liggéey te bis bu làmb ja jotee incha allah rabi Balla Gaye su gën a pare Boy Niang du ko gën a pare. yàlla Boy Niang instant bi baax na. Boy Niang physiquement ni toll. yàlla baax na Boy Niang mus a ñàkk état mus a ñàkk physique yaram yi bokkul yax yi bokkuñu. mais combat bi Lamine ñu gis ni engouement bi mu am ak ampleur bi mu am daye combat bi Balla Gaye la Boy Niang la wala daye combat bi. non du daye combat bi sax nit ñi ñoo ko indi foofu rek nit ñi ñoo ko ndax tey jii Balla Gaye ñi mu bëreel ñëpp defe naan tey jii Boy Niang ci gën a tuuti waaw Boy Niang moo gën xëy na tey jii moom yor na ñoo xam ne nii ñu ngi koy communiquer ñu ngi nekk ci internet bi di wax lu leen neex ku génn sax def sorti ñu def vidéo wax lu leen neex mais làmb ji moo laajul wax laajul nekk fii di tontanteeg ñoom ndax xam nga ñun lan moo ñu war liggéey bis ba jot la première incha allah ñu jëf yàlla sunu borom may ñu ndam loolu mooy sunu wax ñun ak sunu tontu. ñu dégg Fils de Balla ne Boy Niang amul fit pour xeex ak Balla Gaye combat bi mi ngi soog a am combat est-ce que loolu noonu boo déggee ñu ne ay waxu mbër la mais daye combat bi nii Boy Niang ba mu dalee bëre pare ñu ne ñu ngi soog am adversaire boo xam te ni gëmeewu. su ma la xee benn affaire di nga ko gëm Boy Niang bis bu xeexee làmb ji lay bàyyee xeex. nga ni. su xeexee làmb ji est-ce que Boy Niang dina xeex sax. mais lan moo tax génne Boy Niang amul fitu xeex ak Balla Gaye mu ne. yow ñaata mbëru bagarreur la Balla Gaye am ñu ne dañuy duma Balla Gaye dañuy xeex est-ce que bañ ñëwee xeex nañ. mais Boy Niang tamit day bëri day xeex. waaw baax na
ba bis ba incha allahu rabbi ñun waajal nañ loo xam ne nii Boy Niang du xef balaa moo ku ne nii balaa ngaa xib sax damay ragal jël ba doo ko gis. ci bëre wala ci dóor mu daanu. ci lépp dóor mu daanu ci bëreeg ci lépp suñ ko jàppee moom làmb ji jeex moom suñ ne tërëm jàppante ku mu neex bu yeboo nga jug ñibbi. Balla Gaye bu jàppee combat bi làmb ji jeex. waaw suñ ko jàppee ci rib su la neexee nga mu jug ñibbi. foo teg loolu. dama ko xam rek. da nga xam comme ci lan sëriñ moo la ko dee wala da nga xam ne wala da nga wóolu sa mbër wala. waaw jeex na man damaa xam ki Fatma Dia Balla Gaye ñaata ponkal la fi daan ñaata poids lourd la fi daan te da leen a jàpp manœuvrer leen daan leen su dee xeex mu duma leen imposer leen luñ foogul woon daan leen ñun nekkuñu fi di bennal de. xeexu déggoo xeexu bandi la ñuy xeex. mais Boy Niang curuxu. na curuxu na def leen mais ñun xeexuñu bennal de ñaari loxo yëpp ay dem te nuñ ko sentir rek lañ koy indee. moo Gris Bordeaux ban mooy gën a métti combat Gris Bordeaux. déggoo li ma la wax non combat bi méttiwul non Gris di xeexkat Gris bagaar la Gris bandi la. combat bi mooy gën a yomb. non Boy Niang du question loolu damaa xam ne coow lee fi nekk nii rek yaa ngi dégg keroog gën a xës nit ñëpp a ngi wax xale bu ndaw war a ñëw ba nga naan ay daf ñuy bëriloo ay 20 minutes xam nga Boy Niang dèjà ñoom teg na xam nga ñii 40 minutes lañ jëm ak ñun ndax dégg nga keroog wax na ko naan dañu lay bëree 20 minutes ba ngeen xoox ak seen xol lase naag di ko nuyu au passage moom grand bi xam nga dafa neex non xam nga dafa neex comédien la ndeysaan moom xam nga si boxe bi la xam dara moo tax maîtriser wul bëre bi. kon da ngay jàpp ni ñoom dañoo jàpp ni combat bi day yàgg. ah yow déggoo la ngi doon wax naan su combat bi amee 5 minutes mu xàcc yow kii entraîneur ba ñëwaat naan 20 minutes ñii 40 minutes lañ jëm man xam naa loolu man xam naa su arbitre sifflé Omar li ma ko wax rek dinañ ko bëree incha allahu rabbi. Boy Niang gis nañ combat bi passé dafa juum dafa blessé woon mais combat bi est-ce que nekkul si lay mën a rectifier lépp. Boy Niang fan la blessé. non dafa blessé woon ci loxo. non dafa bu attanul poids lourd yi wax dëgg yàlla mun attanul poids lourd yi. mais jàpp ne attanul poids lourd. non dafay am problème bu bëreeg poids lourd. ndax nga dafa am problème bi bëreeg poids lourd. non dafa am problème boobu moo tax. dafa bëri ak Lac de Guiers ba naaw. non garaawul Lac de Guiers daan ko nga ni nangam. waaw léegi dafa bëri Lac de Guiers ba naaw. Lac de Guiers da koo daan nga naan ma naaw bëriwul ba naaw ko Lac de Guiers moo combat bi yëpp Lac de Guiers moo ko abrégé. déggoo li ma la wax combat bi yëpp Lac de Guiers moo ko abrégé seetaanal combat bi. bëri ak Tapha Tine am benn blessure. amee yëpp ku ko def du Lac de Guiers. mais tamit jàmbaar la. waaw jàmbaar la non wax dëgg yàlla dafa di rayante ba yegsi fii mu yegsi mais ñu ngi koy man daal maa ngi koy ñaanal aw ma leen lu ma koy wax dëgg yàlla du ma ko xas du ma ko wax leen lu ñaaw ndax ñafe na ba yegsi fii mu yegsi di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ñu jàmm te may ñu ndam si kawam incha allah rabbi la premier man loolu rek laay wax Boy Niang du ma leen wax leneen lu ma leen wax lu tooj leen ndax xam nga lu tax dama nit koo xam ne léegi man dama di nit koo xam ne nii formateur la waruma wax kenn lu ñaaw loolu nag sama athlète am naa droit wax ay xeetu baaxam mais athlètu jàmbur aw ma Boy Niang lu may gisuma lenn loo xam ne nii lu may gis lu may jaaxal si moom ba di ko tudd. bu dee ci cadre bëre moom Balla Gaye amul lenn lu ma jaax déggoo la Boy Niang gisuma benn lacune si bëre bu ñu jaaxal. mais bu dee ci cadre bëre. xanaa déggoo li ma la wax. amul lenn laa wax loo xam ne nii man maa ngi koy gis si Boy Niang di bég loo xam ne di ko sóor si jouru combat ba. kon Boy Niang qualité yi mu am yëpp suuraale wu mbër la daal boo xam ne nii la ma waxoon si Gris Bordeaux waxoon ko si yeneen mbër ya lépp lu fa war a am rek ñoo ko war a def daan ko dem ñibbi incha allahu rabbi. kon da nga jàpp ne Boy Niang amul dara fu mu mën a jàppe fu mu mën a yëngale. gëw ma ko wax dëgg yàlla gëw ma ko parce que mooy li ma la wax rek ki ma nekkal wóolu naa ko doy na ma doyaay goo xam ne nii bis bu nam ma tee am adversaire di bëri si digg làmb may tiit man du ma dem non parce que dama ko xam am na caay-caay am na fit am na kàttan mën naa bëre am na jom surtout jom mooy am na ko te jom jooju nekk ci moom moo tax man la combat Balla Gaye Boy Niang ñun ñëpp dañoo baax rek di ànd ak moom di ko pousser pour à la victoire te dinañ ci def loo xam ne nii luñ mu yëg ak lu mu yëgul yëpp dinañ ko def ba am ndam mais dama xam ni waa ji muy mbër mi combat bi bëgg na ko te jaral na ko Balla Gaye 2 moo Boy Niang bi bëgg na ko te jaral na ko te fiñ ko njëkk a teg mooy ci entraînement lañ ko teg ba pare avant tout gàllaaj doog a ñëw waaye ñun renvoyé wuñu dara ñoom nañ dem xool kon nañ ñaanal yaa xanaa Boy Niang moo blessé wala dara mais ñun renvoyé wuñu dara dañuy bëre lan la ñuy renvoyé yow ñun jóge ci combat ñun dañoo jóge ci combat noppalu 10 jours rek nekkaat si Boy Niang mënuñoo gën a nekk ñun ñoo ko war a gën a ànd ak xel mu dal ndax ñun dañoo jóge ci combat moom ñaata at a ngi nii toog bëreewul di xaar Balla Gaye rek le premier yàggatul
mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee